asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki jullit ji Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV tey nag dañu ñëwaloon teewal leen fii ci juma grande mosquée bu Dakar tabarakallahu mbokk yi gis ngeen jullit yàlla yëpp ñëw wuy si tabarakallahu def si li nga xamante ni mooy seen farata ba nu fi jigéen nag ki nga xamante ni tabarakallahu mooy Mame Alpha di doomu si Alxaaji Abdul Aziz ji tabarakallahu ñëw na teew fi teewaay ba bàyyam bu tedd ba daan teewe tabarakallahu ci kanamu taalibe yi tabarkalla tey fépp fu taalibe Tijaan nekk fépp fu jullit nekk ci àddina ñëw nga wuy si ngir appel bi nga xamante ni moom la imam grande mosquée woote ngir ñu def ndimbal ci jumaay Seex Seydi Hadji Malick ji nga xamante ni Mame Maodo dañu woon jumaa ji néegu yàlla lu ci waay def sa bopp nga ko defal mbokk yi mi ngi noonu tey nag tabarakallahu addina bépp dagg ñëw ngir def si li nga xamante ni mooy seen farata julli si waaye nag sànni benn xeer jamaale ñaari picc mooy julli ba pare def sa loxo ci jumaay yàlla ji nekk fi ci dëkkub Tiwaawan bi ci kër Seydi Hadji Malick mbokk yi nag tey loolu la nit ñëpp def gis nga ko mu ngi noonu taalibe yi ñëw nañu tabarakallahu mbokk yi wuy si appel bi nga xamante ni moom la imam ratib bu grande mosquée def tabarakallahu di ko ñaanal yàlla mu gudd fan loolu te wér mbokk yi mi ngi noonu julliti yàlla yi lu baax rek lañ bëgg wallahi bi imam bi wootee wax ni daal képp ku ci def sa dërëm yàlla nga ko defal kon mbokk yi ni ñuy def ñu ñëpp dañuy ànd déglu imam kaddu yi nga xamante ni moom la faratal di leen gërëm di leen ñaanal yàlla defal leen tawfiqul ilahi li tax ñu daje fi lu yomb la sunu maam mi nga xamee ne moo ñu defal lu ñu kenn defalul suñuy waajur yi ñu jur sax defaluñu ko moom lañ doon laajal ca jumaam ja ca Tiwaawal pour ñépp barkeelu ci rekk lañ ca doon laaj ba mu commencé benn tey ñu ngi koy laaj yéen waa jumaa ji yéen a ngi koy joxe ku joxe ba joxe fanweeri million ak benn joxe nga kon suñu demee bay woo nit ñépp pour ñu joxe 1000 francs rekk dañu bëgg ñépp barkeelu ci ña ca wax lañ ca wax dañ ñoo dimbali wallahi alazim meraw ma leen dañ ñoo dimbali ba yëgal ñi yëgul woon ñépp ñëw ba indi li nga xamee ne yaakaaruñu woon ne sax dinañ ko mën a am kon li ñu leen di ñaanal mooy yàlla yàlla dimbali leen ba ñu wëlbatiku baax parce que ay jullit la ñu bëgg a doon waaye nag li salaati maahiyatun julli dafa am lu ko tax a jóg te loola ku ca nekkul bokk goo asalaatu tanha anil faxsaai wal munkar lu salte lu ñaaw lu beggandi luy dindi sa personnalité luy dindi sa dignité luy tafaa waxe ñu ne cam jawaate woraate lépp lu xeeti mbon boo xamee ne bi nit war na ko mën a def julli da koy tere ki tudde boppam jullit te nag yooyu fekkee ne bàyyiwuloo ko doo mun a am taqwallahi te taqwallahi ku ko amul doo mën a jomba dara te jullit bu demee ba naan jomba naa rek am na sens feek jullit yeggul ci wax ne jomba naa nangam amagul sens kon loolu la ñuy ñaanal yépp yal na yàlla defal ñu ko ñun ñépp ñu am ko kon ñi xamee ne ñoo tax ñu am li du am lépp ñun ñépp nañ leen yàlla ñaanal yàlla wëlbati leen ñu baax parce que ñoo ñu indil li tax ñu am li ñu am yaakaaruñu woon li ñu am te ñoom ñoo tax ñu am ko kon yal na yàlla defal leen tawfiqul ilaahi ba ñu wëlbatiku bokk ci nit ñu baax ñi yàlla mi man am sañ-sañ yal na nu yàlla defal loolu bi barakati nabi muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy li ma ci doon wax li ci des nag dama koy bàyyi grand sëriñ mu wax auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin